maa ngi lay nuyu. waaw dama gis nga def benn réaction par rapport bi nga xam ne Bara Kémane ñëw na nga doon ko attaqué wax ay mots daal ni Sénégal nan bàyyi di def ay nit wala tey di wax ñoo xam te ni def la sa dëkk bi demee loolu daf la métti ba gis naa benn cri de cœur boo xamante ni tey wax nga ko tey. xam nga ñun ay sénégalais lañ te ñun président bi fi nekkoon ñun ñoo rayante ba mu jóge fi ndax injustice kon bu injustice amee infraction am double meurtre da ngeen di bàyyi li nga xamante ni ñoom ñoo yor ak yelleefu doomu aadama ñu lu jëntil ko seen bopp yoon wu ñuy jël ñu teg ko seen kaw ñu xam ne yoon woowu la ñu war a teg seen kaw mais mënoo jël photo nit sa waay di ko accuser accusation dafa garaaw ki ngay accuser dafa am ay mbokk xamoo am na doom xamoo yaay mi ngi feebar xamoo yaayam feebarul mais nga jël ko tegal ko ay baat yoo xam ne leerul la te xamoo foo koy gisee pour exiger wu te vidéo soo pesee ba def dem na partout dans le monde ak problème yi mel nii nga ciy taxal doomu aadama te moom du la leer sëñ Bara su ma ko waxoon ci vidéo yóbbante ko du ma am lu ma neex dama bëggoon mu jàkkaarloog man ma ne ko li ngeen def nii affaire naa fekk la ba mu tontu ma xam moo xam ne moom góor dëgg la ko seekal. bëggoon naa xam ba xam da nga am proche wala am mbokk boo xamante ni dañu ko def loolu parce que nii. non man aw ma si mbokk xarit laa si am muy Nabou Leye sama xarit la quoi xam nga suy neex sama xarit la suy naqari sama xarit la comprendre nga ma sama jikko bopp moom ak jikko boppam mais sama xarit la bi bàcc séerase jigéen ñun de taam ginnaaw raay maa ngi fa toog boo xoolee photo yi da nga ma siy gis sama xarit la donc amul nit ku dul juum te tey mi ngi si loxol yoon kenn xamagul lakk takke na wala takkeegul donc li si ëpp solo mooy ñoo ngi déglu yaa ngi dégg ñëwuñu fi nag pour injustice ñëwuñu fi pour xuloo ñëwuñu fi pour xeex mais dañuy ñëw juste pour xool suñu sister si lan la nekk ñaanal ko jàmm taxaw ko bu dee moo ci taxee mënuñoo téye mënuñoo dox si digganteem ak yoon teg ko daan ñu ko war a daan bu fekkee taxew ci mënuñoo dox si digganteeg yoon bàyyi ko mu ñibbi këram loolu moom moo fi indi mooy mais tey jàpp nañ ci kenn ku génn xam ne ni Fall waaw li nga xamante ne mooy Nabou Leye dañ ko tey juste pour ñu protéger ko parce que d'après information yi génn kenn xamagul mais am na Nabou Leye mi ngi dund ak pleine de sécurité waaw mi ngi dund ak pleine de sécurité parce que ñàkkul ay mbokk quoi fii si biir dëkk bi fii te xam nga am na fi ay nit day coow li muy rëy ñi ngay dégg ñuy yàq deram ñëpp bu leen mayul gel may leen xaritam wala mu ko ñoom ay teranga dama lay wax rek. da nga jàpp affaire soxor da cee war a bëgg. non mënu ma cee wax problème bu nekk ci yoonu justice man aw ma droit di wax ci parce que civil simple la porté ma benn droit bu ma war a may wax ci loolu comme seen affaire mi ngi ci justice dañuy bàyyi justice mais li ma la mën a xamal mooy sama xarit la voilà damay ñëw pour assister pour taxawu ko lu ko yàlla may nag ma xam ne loolu la ko yàlla may mais suy neex sama xarit la suy naqari sama xarit la. mais lan ngay séntu ci gouvernement bi ak erreur yi nga xam te ne ñenn ñi def loolu di def ay photo jàmbur wala jël nit di ko impliqué ci loo xam te ne amoo ci benn preuve à la ni ñu xeexee ni ñu xeexee injustice bi Macky Sall nekkoon ba mu jóge fi lépp lu jëm si wàllu média bu soobee yàlla suñu borom dina am ay disposition yoo xam ne ñi ngeen dégg léegi ñu jël ko si bu soobee yàlla. Sénégal bëri na ñoo xam nga baal ma dañuy question bu mu la téye lu ci bëri ba dara xewee rek dañ ci profité di yàq nit ki wala dañu koy seedeel benn jëf yu ñaaw joo xam ne te yow en tant que koo xam te ne sa xarit la lan ngeen mën a témoin ci moom lu bokk rek li nga xam te ne moom mooy projet bi. non xam nga àddina moo xaw a avancé mais ñenn ñi dañoo yéex a jot si wàllu internet quoi te aussi xamuñu yan valeur ñoo nekk si internet parce que tey ma taf sa photo waxal la loo xamante ni nekkul si yow rek bu ma la toppee mën naa la daal lu ñaari atu kaso quoi comprendre nga baali ma la mais tey nekkul nit ki mais ci droit yi ñu jël ak disposition yi ñu jël teg ko ci kawam mooy wala nit ñi mën a respecté après vidéo jàmbur ak photo jàmbur. donc maa ngi rafetlu ba léegi ñi dégg pour ki nga xamante ni mooy Nabou Leye ay nit yi nga xamante ni mën nañ ne hors Sénégal lañ ne quoi maanaam en tant que koo xamante ni yow jege ñaale ak ñi doon wax ñi ne carrément Nabou Leye xarit ki nga xamante ni Aziz la depuis ñi nga xamante ni ñii door di door c'est que nekkul c'est pas la première fois nit ray xaritam wala nit am ak problème ak xaritam si affaire u meurtre c'est pas la première fois muy am comprendre nga baale wala mais xëñ na si Sénégal yu mel nii mi ngi fiy doog a am xam nga ak ni mu demee nii la war a demee mais man awma lu ma si sori di si puus si biir wax jooju noonu parce que tey maa la koy répété sama biir wax su nekk ma ne la lu nekk si loxol yoon civil amul droit di ci imposer qui que ce soit man dama ñëw assister en tant que civil en tant que sama xarit dama ñëw côtoyer taxaw ko assister ko lu ma si mën a taxaw si ñaam sa waay Pikine booy wër nit ñu baax ñi Pikine lañ dëkk mais xam nga ñoo yàq Pikine ñu jógee àll ba ñëw nekk si fi ay locataire xam ne ma la ñu jógee àll ba ñëw fii liggéey si tey da ngay gis ku jógee village ba ñëw fii war a liggéey doo liggéey da ngay ñëw fekk fii nu mu gën a yombee nga dugg si comprendre nga baax belle vie bi ne fii moo sonal booy jóge town ba di ñëw fii nii moo war a yi am Pikine di am Pikine mais nit yi Pikine yi doo leen sax gis fii barke Seydina Limaamu nit yi Pikine yi dëgg-dëgg doo leen gis fii ñi ay Tabaski moo leen fii nii ñi ay Korité moo leen fii indi
mais tuxu si ak ñiy jëndaat ay kër tuxu si fii nii ñoon ñoo yàq Pikine mais nit ñi Pikine ñi ngi baax ba léegi nii. sama dernière question mooy dama jël dem Weuz mu daal def ay révélation xamal ni Adamo bari na ñoo xam te ne moo détruire seen vie maanaam di leen waxal wala di génn si yoon xam te ni. mais Adamo daa laalagul ñu war a laal rek parce que Adamo moom ñi ñuy laal ñooñu amuñu jotu dem kër yaayam amuñu jotu xam ay mbokkam xam nañ ay mbokkam bu baax xam ñi mbokkaloon daayira xam nga bu baax comprendre nga bu baax li ma la tey bu duggee si nu war a dugg après liy metti si moom lay jógee voilà xëy na daa laalagul ku mu warta laal rek ak ñoo xam ne am nañ jot voilà mais su laalee borom mafia yi nga xam ne nii ñu ngi si biir town bi fii nii toog pour seen kuul nii xam sa famille bu baax xam fi ñu la mën a jaar xam fi ñu la mën a toroxalee bu baax toog mais amuñoo ak yow benn soxla bés bu leen laalee dina daj dëgg. Merci beaucoup. ok waaw ok.